Sonko, c'est un terroriste. Et il est l'élément des djihadistes. Foam pétrole. Attention Sénégalais. Sonko mooy mercenaire bi nga xam ne moom la gars yi yaakaar pour taal Sénégal pour dugg Sénégal nangu suñu pétrole bi bàyyi leen ci xel. Sonko sàcc na suufu Sénégal yi bi mu nekkee impôt domaine léegi suuf amatul xel mi yëpp ci pétrole bi la ko teg barke alxuraan. Sonko a écrit un livre sur le pétrole du damay fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole man jomb naa fen kenn du damay fen man jomb naa fen Sonko yéen déggu leen wolof je pose une question dama ne damay fen wala déet kon xam ngeen fenuma ku dégg wolof nag baxal naa la man wolof dama dégg wolof dama ni damay fen wala loolu kay ne ma man damay fen dama posé benn question et je réponds à la question ku xamul nag wala nga ànd ak Sonko mën nga jéem a dénaturer mes pro dama ni ndax damay fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole ndax damay fen loolu lu jaral leeree mais ne dama ne damay fen man mi vous savez très bien non ku dégg wolof baal naa la mais dama ni ku nekk naa fekk it baal naa la ku nekk envoyé de Sonko it baal naa la mais dama ni ndax Sonko bind benn livre sur le pétrole ndax damay fen wala déet ñëpp xam ne bind na livre sur le pétrole ti jàngul pétrole dara impôt domaine la jàng droit dem ENAM dem def impôt domaine fu jàngee pétrole yow doo ingénieur pétrole yow liggéeyoo ci benn service buy def pétrole mais parce que mercenaire nga damay fen wala déet bind na livre sur le pétrole wala déet damay fen wala déet loolu nag ku jéem a dénaturer li may wax naa fekk nga seetaane nga billaay ku ko jéem a xool nee nag bëgg ko ni ñu demal bële bopp yi rek naa fekk nga seetaane nga barke alxuraan ndax moo ne ndax bind livre sur le pétrole ndax damay fen mu mel ne man damay fen mais xoolal ma façon interprétation yooyu rek mais Sénégal mu metti réew mi nu ñu koy defaree mais li ma wax dafa leer dama leen posé benn question ndax damay fen ñu foog ne man damay fen am bon jëpp day dof yi ko foog donc ñooñu laa bëgg a arrêté dès maintenant ndax naa fekk da mën a yàqal parce que boo dee ndax bind livre sur le pétrole ne ndax damay fen mooy dama ne est-ce qu'il a écrit un livre sur le pétrole ou pas est-ce que je mens ou pas waaye loolu lu ci ree en français je traduis en français Sonko a écrit un livre sur le pétrole est-ce que je mens ou pas ku déggu olof rek dama jàng olof mais da ngay corriger El Hadj Diouf man déggu benn langue lu olof lu leer nañu sama propos kenn mënu ko ridiculiser wala nga interpréter ko neen te ma toog daa ko fayda est-ce que Sonko a écrit un livre sur le pétrole ndax damay fen mais est-ce que ça n'a même pas de sens de dire que moi je mens je dis est-ce que je mens ou pas est-ce qu'il a écrit un livre sur le pétrole mais lu jéeree loolu mel ni man damay fen c'est-à-dire que vraiment Sénégal moo metti ce pays-là il est difficile parce que l'honnêteté est difficile surtout l'honnêteté intellectuelle c'est clair tout le monde sait qu'il a écrit sur le pétrole